Acabok, Amdezan, Assalamualaikum. Assalamualaikum lay wax rek, ni Assalamualaikum benen yona. Ñu la leen ziaré bu baaxa baaxa baax. Di leen xamal na rek, té më tamba juroom ñaaji rek la. Muy taxi FM radio 100.7. Buri FM mana ajana FM. Yalla bu gaaj ko bi ci kaw kaw kaw. Aja bok ni rek lay def rek ne sarax ci bi keur gi rek te jaxantou dama fi genné kon mané sarax ñu and ak sama jigendu rek mu ne sama gamo du yembu mëkk ma kay mawlu ba mu neex ma kay samaaw ba mu neex serer jamu ti couleur la mané ko mé taxaw len amna lu ci rax djola lan la djola jamu pul la pul jamu ci sa ci bokk ni rek lay def rek ni wa keur bu baakha baax ku ci melni suñu md dama mang fatiou nga ben yoon ana dudu minte fatiou na benen dudu yang ci bir borom petit xibar yi DJ Fadj yang ci bir ak ken fadel ken dem dala ken dem bala lol la wax me xolal lebul wax dara malami as njay bu neex neex desane DJ Bambor ananga bay sabale fatiou mo ben yoon yang ci bir chat be chat lañu wax rek mo tax mané timé tamba jurum ñaar Assalamualaikum. Assalamualaikum lay wax rek ni assalamualaikum benen yona. Ñu la leen ziaré bu baaxa baaxa baax. Di leen xamal na rek té më tamba juroom ñaaji rek la. Muy taxi FM radio 100.7. Buri FM mana ajana FM. Yalla bu gaaj ko bi ci kaw kaw kaw. Aja bok ni rek lay def rek ne sarax ci bi keur gi rek te jaxantou dama fi genné kon mané sarax ñu and ak sama jigendu rek mu ne sama gamo du yembu mëkk ma kay mawlu ba mu neex ma kay samaaw ba mu neex serer jamu ti couleur la mané ko mé taxaw len amna lu ci rax djola lan la djola jamu pul la pul jamu ci sa ci bokk ni rek lay def rek ni wa keur bu baakha baax ku ci melni suñu md dama mang fatiou nga ben yoon ana dudu minte fatiou na benen dudu yang ci bir borom petit xibar yi DJ Fadj yang ci bir ak ken fadel ken dem dala ken dem bala lol la wax me xolal lebul wax dara malami as njay bu neex neex desane
DJ Bambor Ananga Bay Sabali Fatima Lebendion yak Jibir chat be chat lañu wax rek motax mané timé tamba jurum ñaar ñom ñi nga xamné ñu may déggul tambi ni ci sa bir moto wala sa bir kër ak fu mu déyon mako wax déggé na bu baaxa baax e jëb mé dina faté ben yoon ñom ñi nga xamné ñu may xol may len di xol ñuy xolanté ci YouTube bi ci télé bi ñu oyé Gamflix TV go wax this is taxi ever silver gari te momo yay yay momo bidul khal yakka lumi gando se botine wa mani yele blende wa tali bari da hatta garan jaga mbay lumu wax mune hajalo ko ñu ande papa Omar Penne mune salima kha zel magala wax garam tutere ke dem dogali ko pato ñewata di metu ma jor ñaji rek lay doona sms 755577 so ñu wëna ma dal ko leer live mo dem viral legli lay doon
Ajay Bok, commercial break with Demi Wata. Demi Wata Glyph. Jay mané xolal lo waxati yow xana beug nga suwa meñ ñako da suwa meñ ñako da ala tabe ba ba yi te xam nga ni def gëna ñaw ajebok gëna am wa fan rek alal ala buna jaral dara ngay dess mbokk may tamen ala buna jalal ngay dug ci lo xamanteni neeku lu gën ci yow lesan aziar ko bu baakha bax ko ko may roxi joba bu ci diwani seigne toubaria yañ ci bir roxi yeta mom mi nga xamne ma bëgg sa ndjay lool la wax may tim fatima ki nga xamne may dj fak jay fi sibe keer ge ko ndjel yu tamit yaang ci biira jar mune hay dj inakam you doing good ah I just thank you very much my club bah bah bo cool rek may cool may tam ko dal jar mune hay dj how are you you are doing nice music ah I thank you very much ajabo jegalu bah bah mom mi nga xamne may wati ci numero bi jegalu rek man nga wati après dama be ko la ci rek man nga wati jar mune hay dj how are you you are doing nice play for me one pop jufa handicap
sebu ziar ko baakha baax ko mes ma yaay boy na fi job fo chenne ma nasiru aja mi chama nga fo fete fatima la ben yon yang ci biira njaay rek dem wax mune alal ñu anek nak ñu lam ñu demal legge dina la mune jamano mais trag man ko me ñi nga xamne ñoo nek bitim rew kep ko xamantene rek yaangi bitim rew ba gay modum modum di dem ak ñew jël trag mala ko mi bu baaxa baax sagati ma jigeen yi nga xamne ñoo tigi nak yeen la ko jaglel bo jël ñene borom ko ñu ande ken faaw jëf lañu demal nek amone handicap jabo metina lol nek handicap mom metina lol me yakarna ni nen nangu dogal yalla rek moy lepp kon Ousmane Diallo yanal yalla ari yalla yagal la fi ous lay def rek dugali ko pat ñewate dimi tamo jurum ñaaji rek la na ngeen taxarlo ba ci kadam
Jinna, lagu Medina. Jebok nak way ol yindum o yindum ngeen ci biir sa bur sala le wax fatim le ben yeen africa ticket for bur rebecca stewart wa willingara wa banjul bakaw mané xolal baw maken jatt bi jatt la wax aduna wi blago may baw maken ci ko day dem ñewat legi legi ya kuma ci break rek la ñu jël ji ya ci bo del ci war gëna rek la go metina lol it's 7 o'clock in the studio. This is Taxi FM. Design. Paju freke lumu wax mu ne handicap ko ñu and ak sen jaay rek mu ne yaay nogay ay jabok de ko meke ko xamantene rek yaay nga rawati na sama yaay boy ndam sa di jeub ko bu ci neema may tay fatiha bako ben yoon ko ko di mer yama jeuf ko bu ci neema na zero mer ko an nga fa fete fatima la ben yoon yamu ndam an nga yaay oz fatima la ben yoon yaay aja sama yaay yeb mayna len ko bu baakha baax di ko mekep ko xamantene nek yaay nga rawati na ngay jigen rek ndax ta jigen moy suñu yaay kon yaay boy jël len kam yaay neexna may tamit am bay neexna ko ni ñaanal rek aji jitu ye yalla na lañu yalla xari aljana jéggal ni señu bakkar fu ñu joggé walay sama def ñu nekk yalla na lay gëna fu ñu joggé suma don yalla ngeen me tamit ñi nga xamna ñu fi dess yalla yagal leen fi meleen am ambe man man bek fan gu gudd ak wer gu yaram itamit amor na lu lu al kam yermane sama yaay
Ajabuk, I'm the Putali Jar. Mune, hi DJ. How are you? You are doing good. Merci beaucoup la lay wax yow. Merci beaucoup la lay wax man. Mais Ajabuk, I'm the Kujarat. Mune, hello DJ. Thank you so much. Amin. I pray for you good health. And may Allah protect you from COVID-19. Yeah? It's me, Usman. Ajabuk Usman Jallo. Man lay wax amin ya rabbi dir ñana jam yeuy tamit tay diko sagu ci yow del ci war gannaaw rek mané ko del ci war gannaaw rek lay deewon listen oyay ande fatelu mo wax maneko tayi mako ku nek ak li la yengal rek la gogu may ndi fatte ci mani lan mbege la du sama sagu ku ni ak li la yengal billahi billahi tayi mako ku nek ak li la yengal Ajabuk 755577 Taxi FM Radio Radio 100.7 muy ci metta ma jurum ñaar yi rek mané ko fi ci diwané buris bi face to mo tax mané ay way ay way la wax man ana ka bëtenyes Jenny Manasiru, Fatima Labinion, Aneka Nuke, Yang Jibir, Ibrahim Chama, Bumak Agunda Yiplawa, Bau Makena, Lizan, Pamaring Jai, Bai Tuti Anaga, Fufiti, Ajabuk, Samani Jai Ram, Nakanga Dev, Lizan. Nak tali jar mo ne hello DJ nakamu ah li de France la mo ne c'est de la part de Omar dis de la Buga he mana ko fi taj na sa wa jigelu baxa bax mais xam nga rek anglais bi mom la gina jang ni France bi suma la ge France du bax re suma ko la ke du bax ajebo me manga ma wax ban dis nga beug ma tegal la dis bobu nonu ajabuk sms